nga taasul ko ma xool ndax bëgg gi dëgg la. waaw man laa koy taasul yaa ma saf la yëf yi samante la. déedéet loolu. yow lan la Oulaye lan la looy jooy yaa kii luy jooy waxal ak man Oulaye waxal ak man looy jooy. suñu école la. waaw chaque jour dañ may jàpp di ma xas di ma def ne nee nañ ñun dañoo ndóol yoruñu dara tabaski ñoom dañuy rey xar te ñun duñ rey xar. waaw kay loolu jarul jooy. instant bi ñëpp lekk nañ ñu bekkaat lekk. waaw loolu jarul jooy loolu jarul jooy yàlla moo bind te yemalewul yaa ngi dégg da ngeen di fas jom rek ngeen góorgóorlu ëllëg ngeen mënal ko seen bopp ngeen mënal ko seen waajur dégg nga. man may taw kër gi maa war a jàppale mère bi parce que paa bi nekku fi li laa yaakaar waaye tase foofu la ko dërëm mënatuma dara léegi mënuma seet tabaski jàppale samay rak jàppale samay yaay. nga taasul ko ma xool ndax bëgg gi dëgg la. waaw man laa koy taasul yaa ma saf la yëf yi samante la. déedéet loolu gàtt na. gàtt na dangay. waa laay yow tamit laay tabaski bi jot na waxagoo dara laay xar amagul dara amagul ah. yaay boobu man nee naa la dinaa la jox xam nga sama liggéey temps yi demewul noonu man su ma la ko waxee rek gëm ma te tamit ay samay ndaw la ñoo fi nekk quoi dañ ci kër gi kër famille la bàyyi loolu. laay gënoo maa xam ne kër gi kër famille la man mi fi sëy ba nga judd fi ba nga toll ni nga toll laay amoo loo ma jox tey laay yaa ngi sañse laay li nga sol ni ñaata la. loolu yëpp amul problème li ma sol nii yëpp man am naa ay nit. sa téléphone bi ñaata la. am naa ay nit ñoo ma koy jox yaay booy xam-xam la laa lay xoolal bàyyi rek man dinaa la jox dégg nga man ko waxee gëm yaa sama yaay tamit ah. laay kon ba noonu. ay noonu. ba noonu ah laay dara du génn ay yàlla baax na man de jommi naa laa ilaha te pourtant papaam nekku fi waaye moom nangul góorgóorlu ah man de jommi naa laay dem nga. këru famille bii moo ma jaaxal. yaa ngi gàll. maa fa bëggoon jaar ci kanam nii ku gis la. ndox. pardon waay. mais yaa ngi ko ah. yaa ngi ndox waay. non loolu géré naa ko yow. waaye paa bi ak mère bi gën xoolal man yow yaa ma gënal lépp yow kase ba pare. xam nga man xoolal lu jëntuwuma loolu ay paa ak mère yeeg yooyu noonu yëpp xoolal yow yaa ma leen gënal yow laay ñi ko jox si nga tabaski ba pare xam nga lu ci des xoolal ñu gérer ko yaa ma gën a xam. mooy loolu. Ali bi non jëla wecci amee non man kay dama ñëw sa gaale. li mooy Tamba ala ak nga war a dimbali say waajur rawatina sa papa nekk fi nga nekk
taaw bu góor wala di dimbali sa yaay mais da ngay préféré a dem jox ko jigéen te pourtant Tabaski benn fan dong la. nga taasul ko ma xool ndax bëgg gi dëgg la. waaw man laa koy taasul yaa ma saf la yëf yi safante la. déedéet loolu gàtt na. gàtt na dangay géwél nga. man de waarul Tabaski ren bii te dara amul ceeb baa ngi nii maa ngi tànn amaguma sax li ma ci def ah doy na waar ñëpp nag dëkk bi de métti. waaye ko weeru lay weeru fi mel ko wér ah ñu jaay jaaxle rek jaaxle jàmm ñu jaay maa ngi nii toog Tabaski bi dara amagul xale yaa ngi toog di xaar léegi lañu romb di ma laaj bi ci seen yére dara ñu jaay jaaxle naa de. Tabaski de boo ko tuddee rek sa fi naan teel billaahi damay tëdd ba guddi dégg ay xar yu mbee ah en tout cas de métti yàlla baax te yàlla baax na bu ñu ko amee baax na bu ñu ko amul tamit baax. ah waaye xale yi bu dee ñun kese amul problème waaye xale yee tax. léegi kii de mag la kenn nga xam naa yéen kii moom Modou moom lam conférence mën na koo sol ah yéen conférence baa ngi fi ba léegi. moom mag la waaye xale yi ndaw yi ñoom duñ mën a muñ. yow sa gàmm nag kenn neexut a jàng de. seen morom yee tax. su ma génnee fi nga génne mu génn fi nga génn fii doo fatt fenn sa bàyyi fenn. ah jaay nag war ngaa góorgóorlu tuuti nag. lan mooy. Assalamualaikum. Papa Diop. Yaay. Ça va. yaa ngi si jàmm. Ça va. fay na nga def. Ça va papa. yaa ngi si jàmm. alhamdulilah. Papa. Ça va. maa ngi sant. alhamdulilah. Ça va. Papa. Yaay. man de dama leen soxla woon. ah jàmm la kay. parce que xam naa ne instant bii nii ak Tabaski bi lu muy ñëw di ngeen sonn bu bëggee dee di dangi ak sama rakk yi nii te man seen doom laa. man mii maa leen war a defar ndax lu mu bon tollootuma foo xam ne que yéen nag may defar ba tey moo tax ma ne xaaral ma jàppale la papa 52 000 yi bariwul nag def ko rek si kër gi. barke yàlla. yàlla ñëw na. Dieu est venu. yàlla ñëw na. Dieu est venu. ay jaaxle gi ma jaaxle. merci yàlla. jërëjëf Dia. jaaraama Dia. jokkanjal Dia jublu yàlla na fa yu yàlla jublu. allahu akbar. te dal nga suñ xol de. dëgg yàlla. yàlla baax na góor baax na jigéen baax na gënal góorgóorlu rek. te bul dugg ci dara luñ ngay xeebe. yàlla baax na. yàlla nga dund ba dund papa ka dee dugg àjjana. yaa xam li nga bëgg yàlla na ko yàlla defal. yàlla da nga am ay oto ay vélo ay jakarta ay téléto. amiin yaa rab. doom yaa xam li ngay liggéey nii yàlla na barke. amiin. axa kay yàlla na barke ba nga raw say maas ba li nga ci bëgg yaa xam yàlla def na ko barke. amiin nijaay. barke sa barke si barke ñaari waajur ndax kat gis nga nit booy liggéey dara xëy ren say waajur yàlla xam na day barke. deel amiin. deel tafal raayal bu la hésité ñaanu bàyyi la day def direct la. ana lii lan moo ko fi jar ak Tabaski dara la ngay jaay sa bopp ngir jox say ba jur pourtant de Tabaski a benn fan
sala aw waa juróom ji de bu ñu xamoon xaalis bi fu mu juge amaana duñ ko si ñaanal